rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social ànd ak équipe bam bi nga xamante ni ay jàmbaar lañ ay gaynde fàkk tëdd lañ ay jàmbaar ñoo xamante ni daal liggéeyub yàlla bi dong moo leen ñor maa ngi ànd ak Baye Sawru Fall sama rak ànd ak ki nga xamante ni mooy yaa Adama Sène Baye Mbaye Kanji ànd ak Baye Assène ànd ak Seydina Mohamed Sougou tey Baye Pambay manqué nañu macha allah di am mbégte ak cofeel jàkkaarloo waat ak yéen ci lii nga xamante ni moom la ñu tàmbali booba ba léegi mooy di xëy ci aajoy jaami yàlla yi te yàlla rek tax di am mbégte ak cofeel ginnaaw si loolu ñu ngi ànd ak waa groupe tabaski social te yàlla rek tax ànd ak waa an taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio ñoom Serigne Moustapha Kébé ànd ba tey ak waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ànd ba tey ak jàmbaar ji di nga xamante ni mooy soxna Ndey Taal ñëw nañ fii ci plan Jaxaay 2 ki ñu fiy fekk sunu mbokk la ki ñu fiy fekk nekk koo xamante ni yaakaar naa tey Sénégal ñu bëri xam nañ ko ci natt bu metti bi nga xamante ni moom la ko sunu borom teg mu judduwaale ko wala mu dab ko wala mu màggaale ko loolu noonu judduwaale woo ko waaw moo xam da ko judduwaale moo xam da ko dab moo xam kañ la ko dal moom ku tedd ki ñu fas yéene jàkkaarloo ak moom laaj ko ay kàddu yu gàtt mu ànd ak soxnaam su jàmbaare wax dëgg yàlla jigéen ñu mel nii ñoo jara feete le 8 mars ngir delloo leen njukkal sargal leen ndax bu ko neexoon lii dal borom këram ñoom du ko fi xaar waaye ba tey mi ngi ànd ak ngoram uuf njaboot gi téye borom këram wax dëgg yàlla ay royukaay ngeen te daal suñ borom dina leen defal mbooleem taw fexe ki ngëneel ku tedd ki ñu ngi lay ziar. ndax gannaaw yàlla ba ma sante yàlla julli ci rasulillah di ñaan yàlla mu dolli ma xolu muñ maa ngi sant bépp sénégalais muy jigéen muy góor di mag di ndaw di nuyu bépp julliti yàlla waaw man nag man maay Momar Sané maa ngi judd 1969 Dakar lii nag bi may dal judduwaale wu ma ko nekk na ay 8 ans jàpp 7 ans 8 ans yooyu ci la ma feebar bi dal bi may dal nag jamono yooyu maa ngi dem liggéeyi ba wàcc ñëw maanaam poy daal ba ñëw lii soog ma dal waaw ci ay nelaw la ma génte nag si nelaw dama doon gént tëdd guddi maanaam bëccëg ay vers 2 heures jàpp 3 heures bisu àjjuma dama lii dal ci ay gént la ma dikkee nag gént googu nag maa ngi gis ñoo xam ne ñu ngi sol yu weex tal di sabal suñu borom di tudd baatu laa ilaaha illallaah wi di réer ñu ne ma Mamadou ma ne laay ñu ne ma muñal ma teg la lu ma tegul kenn ku la gis xelam dellu ci yàlla ma jóg ci nelaw tiit samay tànk bañ su ma xalanguwul dem du ma dem xalangu rek laa mën wala ñu jàpp ma teg ma sama pusus ma yéeg ma dem su weesoo loolu mënuma leneen waaw di ci sant yàlla nag julli ci rasulullah soo gisee yàlla def ñun ñii ñu nekk lapañ ñi nekk gumba ñi nekk muuma ñuy dopp ñuy gisuñu pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yor seen ñaari tànk mën a chaque jour ngeen di mën a delloo seen xel ci yàlla xam ne li dal kii mënoon na ma dal te daluma maa ngi am tànk maa ngi am bët maa ngi am loxo maa ngi bëgg am lépp su ma demee douche maa mën a defar sama bopp am na ñoo xam ne bu ñu demee douche mënuñu defar seen bopp boo leen defarul duñu defaru am na ñoo xam ne boo leen solalul tubay duñ sol tubay am na ñoo xam ne mooy loolu xam nga suñ koy lim tey duñ ko jóge loolu lépp yàlla dafa ponk doomu aadama comme yow la koy teg te ñu ngi nii ci période tabaski est-ce que di nga rey xar mu lapañ tabaski est-ce que di nga rey xar mu gumba tabaski est-ce que di nga rey xar mu muuma tabaski doo ko rey xar mu mat sëkk ngay rey doomu aadama nag yàlla suñu borom doomu aadama comme yow lay teg nattu pour boo ko gisee nga mën a xam doole suñu borom waaye bu ko tegoon xar yi wala nag yi wala bëy yi doo jàppe ne lii yàlla la. bëgg nañoo xam. waaw sa soxna si nga xamante ne moom nga toogal nii soxna si bi nga xamante ne yow yaa ngi koy jël soxna. boobu nii nga mel wala meloo ko woon. sama lafañ gi la ma sama soxna si bëggee. sama lafañ gi la ma gisee bëgg ma. man mënuma wax si moom lu sori
suñu bëggee suñu émission bi jàll rek nañu continuer nii débat. jamono bii ñu waaw nekk ci période tabaski. waaw nan ngeen koy dundee ak nan ngay waajalee tabaski bi ak njaboot. su ma la nee samay yére samay doom amaguñu lu ñu ko daayoo duñ ko gëm ak yeneen yoo xam ne yu bari manqué na ba duñ ko gëm waaye jooytuwuma ko kenn gannaaw yàlla comme kon nag ni ngeen fi ñëwee nii nag yàlla andi leen bu mën naa jooytu jullitu yàlla yi ndax ñu mën ma dimbali ma tabaski. tey lan lay def en tant que père de famille sa njaboot gi toog sa soxna yi toog comme ni nga ko waxee léegi xottiloo njaboot gi ndax li nga xamante ni moom mooy wareefu jullit ci tabaski mooy kër gu nekk war nañ faa mën a tër benn gàtt ray ko ngir berndeel ko njaboot gi def digléeb suñu borom ndax jamono bii boo toogee ba bisu tabaski li nga xamante ni moo la warloo ci tabaski amuloo ko njaboot gi gisuñu xar gisuñu xotti gisuñu dara nan nga koy dundee en tant que père de famille. ci wax bu ci maanaam ci lu njëkk dama koy sant yàlla julli ci rasulillah gëm ne man daan naa tabaski kon su ma tabaski wul kon yàlla moo dogal loolu. tabaski ren bii waaw te tabaski ren man bu ma tabaskiwul Mouhamed tabaskil na ma. salaatu wasalaam nañu doylu rek su ma tabaskiwul nii Mouhamed tabaskil na ma. tabaskil na képp koo xam ne rek yow yoruloo rasulillah tabaskil na la. kon bu ñu doyloo rek ñu xam ne ñun jullit lañu rek te ñu jël suñu bopp rek delloo ko ci yàlla rek kon du ñu am loo xam ne dinañu am problème wala déet te man gëm naa ne sama njaboot du ñu am problème mu tabaski. ndax mën nga ñu wax tey ñaata jamono nga toog tabaski jot tëroo gàtt ci kër gi. musul am. ndax ren ci la bokk. non moom gëwuma mu am it gëwuma du am il faut gëm naa moom dina am xar boobu. ca Baye Aliou comme ñoo ko déggandoo dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la sang bu tedd bii man daal li ma gën a yéem mooy ñi nga xamante ni ñoom la sunu borom nattu moo xam ñu nekk ay silmaxa wala ñu nekk ay waylaago wala seen i cër manqué li ëpp ci ñoom ñooñu ëpp yaqiin ci yàlla ñooñu gën a nangu ndogalu yàlla te ñun sunu cër yëpp mat na lan moo ñu tee ñu jaamu yàlla sunu borom jaamu yàlla gu mat sëkk di bañ a fàtte yàlla di bañ di tooñ di bañ di wax lu ñaaw di bañ di dugg lu suñu yoon nekkul tey xool ñi nga xamante ni buñ bëggee jóg pour ñu dem lu jafe la comme wax na ko nee na musul toog tabaskiwul ren ndax ci lay bokkam du ci bokk nañu ànd ak waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ànd ak waa ànd taxawu ñu wéri di Cincinnati Ohio ànd ak ba tey wax dëgg yàlla waa groupe tabaski social te yàlla rek tax ñu indil ko li nga xamante ni moom la ko sunu borom teralee ci tabaski 2023 gii ànd ceeg bonne volonté yi te yàlla rek tax ñoo ngi dem ñoo ngi ñëw ndax dina tabaskeem du tabaski loolu nag bàyyi nañ ko ci seeni loxo. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore njam fo heewi waaye booy daa mel ni xol bi sedd na de. xol bi sedd na kay. wallaahi lazim. xol bi sedd na moom xol bi sedd na. du ma yàlla rek yàlla na ngeen yëgaleeg seen sago waaw yàlla moo xam li gën ci yéen yàlla na leen ko yàlla defal. damaa gis ne bi xar mi dugg see rek laataa ñu laa jox buum gi da ngaa ree lu tax loolu. waaw dinaa ree quoi parce que xamul tax ma ree njaboot bu nekk jaboot la njaboot bu nekk jaboot la te ku sañoon ku ne rek su jour tabaski jotee rek ni ma bàyyi juru jàmbur yi di tëral rek yow it sa jaboot war nañu ko mën a tëral. mu mel ni fu waay toog xaar fa yàlla tamit dëgg foo jaar yàlla fekk la. fekk la fa loolu moom du caaxaan loolu moom du hasard man daal li ma leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm. allahumma amin. julitu yàlla yi xool ci yéen ba mën ñoo dimbali ngir yàlla waaw ba mën ñoo dimbali ngir yàlla te soo bëggee it mën naa ma dugal sama numéro téléphone. dinañu ko jël waaye fi mu toll nii moom xel dal na ci xar mi waaye ginnaaw borom njaboot nga ndax xar kese mën naa tabas. ah dina ànd ak yu sew ak yooyu ay ñoomin soble ñoomin seen ak xam nga yaa ma gën a xam waaw waaye lii rek man mën naa rek. mu mel ni Baye Pape Niang mi la yàlla booleel mu bett la xéwal gi ànd ceeg waa groupe def te yàlla tax
ñoom li seen bëgg-bëgg rek mooy fépp fu ñu dugg teggil lépp loo xamante ni coono la moo tax ginnaaw xar mi xam nañ xar kese doyul ñoom it yëkkati nañ lu toll ci fukki junni ngir teg ko ci sa loxo gën koo darale xel mi amaana yaa xam da nga ci xottil yenn ci njaboot gi donte ni matu ko waaye daal sobleeg pombiteer moom bëgguñu mu mel ne xar mi nag day ànd ak njëgu sobleeg yooyu loolu moo tax Baye Pape ak ñi muy àndal tegal la ci fukki junni te yàlla rek tax waaye li ñuy bëgg rek mooy kàddu gu jëkk waaw kàddu gu jëkk nga wax alhamdulilahi rabil alamin waaye bu ñu sant bu ñu gërëm santal yàlla gërëm ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale te yàlla rek tax mu mel ni ñoom sax pareeguñu ndax laxasaay itamit boole nañ ko ci ngir bisu julli gi yow it wax dëgg yàlla nga mën cee yéeg sa bopp bu baax a baax gannaaw njaboot gi tey lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan te ñu jàppale dinañu jàppale ci liggéey bi te yàlla rek tax. maanaam ci gàttal Sénégal yëpp daal jullitu yàlla yëpp daal képp ku nga xam ne rek yaa ngi def te yàlla tax yàlla rek tax ngay def rawatina yéen maa ngi leen di ñaanal yàlla ngeen yeggaleeg seen sago yàlla ngeen yeggaleeg seen sago. mu mel ni boo amee xar am njëgu sobleeg diw lañ am laxasaay xel mi dina xaw a dalandi ñaanal na jaamu yàlla yi waaye dañuy sàkku ci moom pour ñi nga xamante ni mosuñu koo gis wala xamuñu ko ngir bu ñu seetaanee vidéo bi ñu xam kan la ngir ñu mën koo dimbali aussi il faut que dañu koy ñaan moom mu won leen natt bi ko yàlla suñu borom teg naka la koy dundee maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi gis natt bi ko yàlla teg ak ni muy doxee lépp lu waay am lépp lu waay mën te yéene ko numéro baa ngi noonu ci bande écran bi jël leen ko ngeen jébbal ko ngir mu jàppale njabootam te yàlla rek tax baay booy laataa ñoo dellu si waat dañu lay ñaan rek jaam yàlla yi lay seetaan ngir mën a xam ki ñu doon waxal kan la natt bi nga xamante ni moom la ko suñu borom teg nañu ànd xool naka la koy dundee dellu si waat. dox di xalangu comme bal loolu la ma yàlla di binde ma ciy sant yàlla di julli ci rasulaay da ngeen ma bett sama kër ma toog xaw a sañ te ni tey moo tax waaye dinaa jóg ànd ak yéen dinaa jóg. aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna koye funti foyde ha gore est-ce que suba xalangul dem du ma dem. mu mel ni équipe bi di sant yàlla bu wér di julli ci rasulaay. gars yi dem nañu moom mi doolu ñu xolu muñ gën yokkee ci bopp. boo xoolee jëmmam ji ak li ma dégg mu wax ko wallahi benn complexe. tey su ma amoon tànk tey ma naan poson gis naa ko ci Seydina Limaamu bi ma yaakaar barki Baay Laay Seydi ak waxtu yàlla wi tey su ma yeew woon ma am tànk ma naan poson. ma nangul yàlla nattu bi mu la teg. ma gàttal sama pan ma xam ne man perte naa. mu mel ni soo déggee ma perte sama àdduna kon. billaahi wallaahi. mu yàlla yëpp jaayante ngir yàlla ak yenente bi moom mii mu bokk ci ñiy dimbali waate balaa déwén ñoo ngi ñaan na ci ñëpp jàpp ba bu déwénee mu bokk ci ñuy joxe ay xarte yàlla rek tax nangul gi mu nangul yàlla kii lu mu am mérito na ko kii lu ko jaam defal rek mérito na ko bi ma déggee léegi tey laay door a xam histoire tawat bi nga xamante ni moo ko dal wallahi azim yàlla ko wàccee suñu biir ngir ku ko teg bët sa xel delluwul ci yàlla yow dara dootu la yem ci kaw suuf billahi lazi la ilaha illallah sama bopp la su ma yeewoon suba ma tëdd ci nelaw ma géntal la ma ne la génneel sarax tel soo ko génnewul wàcc te du ma wane sama bopp ci àdduna soo ma laajee dama naan xawma dara mënuma dara nii laa toll. nangu gi ak gëm yàlla gi rek moo ma ci gën a neex ak doylu gi waaye maa ngi wax ne ki nga xamante ni yàlla barkeel na la nga mën a jënd xarum téeméeri junni te yàlla tax def ko juróomi xar yu ñaar fukki junni jébbal ko juróomi jaamu yàlla am ci yàlla am ci tuyaaba moom mii day toogul woon benn yoon di xaar donte ni gëm na yàlla nangul ko waaye yàlla bett na ko ak xar maa ngi giñ ci yàlla am na ku jënd xar ba yeew te wallaahi azim du ko tabaskee billaahi lazi am na ku jënd xar ba yeew dalale ko xelam te lazi laa ilaha illallah bisu tabaski du ko tal am na koo xam ne xaram du ci ñam kon ana lan moo tax def gi ana lan moo tax puukarew wi ana lan moo tax wanewu xaru téeméeri junni ku ko mën baax na
ku ko mën baax na waaye ku mën a jënd juróomi xar yu ñaar fukki junni dimbalee ko sénégalais jàmm yàlla sonn nañ billaahi lazi laa ilaaha illallah jàmm yàlla sonn nañ wàcc leen ci terrain bi ngeen xool li doomu aadama yi di dund